bi dafa tardé mu yéeg ba ca kaw mu rattrapé heure bi xanaa loolu malaaka ko dàq. loolu moo tax waa politique bi li ci kanam mooy dara lii li xew da ko nuuru rek day nuuru dara waaye du dara dëgg la dañuy bañ may codé waaye faw may codé waaw ndax itam nag xel moom li muy jariñ mooy ñu ne la bii baat bi nangam la tudd nga xool ba xam baat bi lan la mën a jariñ ak lan lay jur bu du loolu xel du liggéey waaye bu ñu leen leeralee lépp te ngay borom xel am na ñoo xam ne dañu may dàkkaafu naan fexeel ba mu leer moo luy loolu xel ba mu leer li may wax day leer naññi ku mu leerul ci sa bopp yaa war a xoolaat sa bopp li ma wax dafay leer gis nga muy Macky woo Idrissa Seck ko dama ne woon du ma tuddi tur mais mënu ma leen ñàkk ba ñu tudd Macky Idrissa Sonko Khalifa ñoom ñëpp daal de mënumaa tudd ñëpp nag waaye day am ñoo xam ne ba leen tuddee yóbbaale nañ ñi ca des waaw ñi ca des da ngay jël parce que tur woo gis dina am miim wala mu am waaw wala faa ñi ca des ñëpp da nga leen di dugal ci case yooyu ma leen di invité ci le réalisme africain ci alxadimia ndax man maa devenir gis ngeen gouverneur général ba ngeen daan dégg bi ñu amagul indépendance Serro Ba laa jël suñu tool xam nga général Kara rek la ñuy wax déedéet gouverneur général dal xadimia te mi ngi sunu kanam te bu ma wax ji sàppee man am naa sama constitution bu bees mi nga ma denc gis nga seen yi ñuy def bu ñu ko bàyyiwul Sénégal coow li na bari ca kanam waaw ndax man ñaar fukki at ak ñaar laay nangoo am donte maa ngi waaj a boucler 70 yi itam lank laay def 22 ans laay nangoo am ndax leader laa du ma sëriñ li ma man sëriñ mënu ko li may wax sëriñ du ko wax li may def sëriñ du ko def tey nag man la neex ma solo ni Amine bëggoon na maa dugal ci geneen col ma ne ko bàyyi ma tey rek ma doon almbuuda fi ñu toll réew mi defe nañ ne am nañ problème mais problème amagul mooy bu ñu gàntalee li may wax loolu mi ngi ci kanam il faut ay réforme am soxlawuñu fi ay élection yi nañ ko soppi def ko élection yi bu naree am nañu ko soppi def ko référendum laaj Sénégalais yi ba xam d'accord nañ ci projet de société ku tedd ki le réalisme africain wala déet est-ce que d'accord nañ ci constitution bi ñu soppi ko wala déet soxna si yéen yéen di wax dëgg yàlla yéen yéen de bëgguma leen wax dara waaye daal yéen ñaar ñii laay wax bëgguma leen wax dara de waaye wax dëgg yàlla ndax di ngeen a bàyyi seen lépp ñëw fii moo tax waaye xam nga yéen métier malaaka ngeen yor yéen xam nga bu ñuy wax liberté rek ko bu bàyyi leen ko démocratie ñu bàyyi ko gaañ yi ñoom mag yéen liberté nañ leen ko bàyyi parce que métier malaaka ngeen yor vous êtes très dangereux waaw métier malaaka li ngeen yor yéen ak médecin yi métier malaaka ngeen yor moo tax man toujours dama leen di respecté moo tax ñi ëpp ci yéen dañuy mën a gént waaw loolu koy Modou Mbacké leen koy wax ñun daal soxlawuñu élection fi ñu toll ndax bala nga ne naam ne fa nañu fexe ba xale yi dal ñu fexe ba wax ak Ousmane Sonko fexe ba wax ak Macky mi mu ko siqal ak collaborateurs yi Macky te nag xadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq la ko tedd ki wax te wa kaana xaqan wali ilahi kasa saq yihi dahaq gis nga dëgg moom bi mu fekkee lu dul dëgg rek martub dëgg la jël na ko mu ne tasar nanu ko nangu dëggug yàlla gi moom la ko jox Serigne Touba la ko jox ñun dëgg gi mënu jox day soppeeku ndax nee na nu Jibril nee na nu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bu soppi jotee nooy soppil suñu bopp li nu bëgg a soppi ñun mooy constitution bi waaw li nu bëgg a soppi mooy turu président de la république muy tudd gouverneur du Sénégal wala nangam wala gouverneur de la nation wala nangam ak i nangam
ñun ay réforme la ñu bëgg année prochaine soxla wu ñuy élection bu ñu demee ba ne élection day am nag nañu nangu ma bokk amul jàngul tubaab ak du lool 81 ak léegi